yow Macky Sall yaa bëgg waxtaan ak waa ay Sonko yi nga xam ni rey rek lañ bëgg ak jël la daggatale morceau comme ni ñu def Samuel Doe Sonko yow lu mu la wax ne la daggate morceau rey la daggatale morceau def teg na ci mbedd yi mais di fen rek yow yow Macky Sall yow lu la dal yow yaay wax ak Sonko ak ay nit yu ñëw ay Alioune Tine ay nga xam ne ay ndongo Alioune Tine ate pas ay ndongo Sonko ay taalibe Sonko ay yambari Sonko ay suq Sonko ñu duy nangu mukk ay reykati nit ay taalkati oto ay taalkati kër ay ñi ne cocktail molotov di ko sànni ci kër jàmbur yi ak oto jàmbur yi fen la kon def duul la da dagg péage yi autoroute à péage bi da rey nit ñi ne taase oto yi président ñooñu di defar cocktail molotov yi ñooñu nar gatsa mortel combat président ñooñu naan bañuñ ci nanga def ñu ngee tane ku dee ndeysaan tey da Saint-Valentin bu dee jigéen ñi yéen ñii yéen nga ku dee sa yaay dina juraat ay waay ku dee sa yaay juraat si bi ñaay mi ne saytaani rajimi keroog laa ba ma koy def conférence de presse ma def nii ma nii ay waay kii moo soxor biñu ma recalé ci élection yi ñu teg waa Sonko yi dañu ay de génne image boobu mbir dama naan ndax ñu ma recalé ma dama naan kii moo ñii ñoo soxor xoolal ni ñu mënee fen ni ñu mënee def montage ni ñu aayee ci kàcc ak ci manipuler ñu mën la man lii duma ko ree président da ngeen ñaawal xanaa président da ngeen ñaawal ñi deele xanaa président xoolal li ngay def président li mënu nekk président du la dal président bu dee liggéeyee ñun dañ taxaw pour di sëriñ jëlee fi li ki la liggéey war nga ni ko lu loxo def loxo mën na ko dindi mais li kenn xamul lan la ndeysaan cey maître ku baax la woon nag ndeysaan di ambiance di comédie nit ñi ree ndeysaan man xaw ma woon sax ne dana def boobu dana dem ba dof quoi instant bi ñàkk nañ maître El Hadji Diouf nii quoi maître dof na de yéen toog leen foofu rek maître dof na bu yàgg départ na bu yàgg Sonko génn rek moo ko teree dof instant bi nii maître damay toog non damay toog di ko ree rek ndax xam naa ne kii moom non yi xaw ma nan laa ko mën a tuddee sax man yéen yi dama ko mën a tuddee soxor mënu ma ko tuddee iñaan mënu ma ko tuddee non man daal dof kese laa ko mën a tuddee dof waaw dama nga xam ne sa xel bi doonul nekk si yow kese laa ko mën a tuddee instant bii nii mais du leneen quoi instant bii nii niveau soxor mënul egg fii nii nee na booy daal dañuy kar oto yi ci APS bi di leen arrêté di leen rey di leen non loolu yëpp am na Sénégal kon loolu de xanaa ba muy am maître loolu bu muy am xanaa ju dooguma de boobu war na yàgg de xanaa te boobu Sonko xanaa duggagul ci politique kon loolu am na ci diggante 2021 ak 2024 bii nii loolu yëpp xew na fi quoi man yëguma si dara maître lii la wax yéen nee na day réclamer quoi pour gars yi rembourser ko ndax booy dañu taal këram dégg ma defoon naa ci vidéo maître kenn taalul sa kër nee naa la bu sonn maître yow yaa taal sa kër ndax yaa fi nekk di défendre ay fen yoo xam ne depuis boobu ba léegi nii défendre ay fen ñu taal dëkk bi jaax si alalu jàmbur yi nga ne dañ ci taalaale sa kër léegi nag yow kan moo lay rembourser Macky Sall moo lay rembourser wala Ousmane Sonko wala boy ñu lay rembourser wala Macky Sall moo ngi commencé non Macky Sall commencé wul yeewu sax lii moo fi sës quoi li muy def nii instant bii nii moo fi sës ndax instant bii nii amatul beneen ndogal ci dëkk bi amatul fi beneen ndogal parce que amatul lenn loo xam ne mën na ko dogal ci dëkk bi instant bi jeexal na bu yàgg moo doon jéem a ja affaire ne élection yi da koy pousse wala xaw ma 15 xaw ma 25 décembre instant bii nii loolu bañ nañ ko nee nañ élection yi kenn mënu ko pousse kenn mënu ko taxaw gis naa gars yi publier benn lettre am léegi ñu ne moom moo ko bind nee na d'accord na ci décision bi nga xam ne gars yi jël nañ ko élection yi nee na si dugal loxoom dana ko organiser comme nu mu waree lépp loo xam ne daal mu ngi jubalee élection yi ci kanam dana ko baaxal dana ko def ak sa loolu la wax mais instant bi nangu ñàkk pexe rek ñu commencé libéré gars yi ñoom nit dof libéré nañ leen ay ñoom Cheikh Omar Diagne ñoom Karim Xurum Xaq ñu bëri libéré nañ leen ay ñoom Lamine Niass ñu bëri sax bàyyi na leen bàyyi ñàkk pexe rek
boo leen bàyyiwul tamit keneen bu ñëwee bàyyi leen rek waaw ndax élection yi moom li ciy desate moom motul un mois ñoo na ba pare incha allah ñoo ngi ñaanal nag Pastef ñu jël réew mi ñu ngi ñaanal Bassirou Diomaye Faye mu gañi réew mi ko ñaan bu baax a baax jaay béggee naa leen bu baax beneen vidéo